xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. mbégte ak bànneex la ñuy am yéen ñi nga xam ne yéen ñuy bàyyi xel ci chaîne bile di Buzz 221 HD di fi teewloo li nga xam ne nag moom moo di ay xibaar la ca gën a fees expert électoral bile di Ndiaga Sylla nekk itam borom xam-xam bu ñu ràññee lool ci réew mi la di réewum Sénégal la mooy woo président parti Pastef Ousmane Sonko wala sax ñu ne premier ministre bu Sénégal Ousmane Sonko moom Ndiaga Sylla la muy sàkk ca moom moo di mu jéem a roy ci kile nga xam ne nag moom moo di ancien président de la République bu Afrique du Sud di Nelson Mandela nekk itam nit koo xam ne ku ñu xam la lool ci àdduna bi waaye itam naw ko la mu waral nag jooju le wax du leen lu dul révocation ki la di Barthélémy Dias ca mairie bu Dakar ndaxte itam dañu ciy tudd turu ki nga xam ne nag moom moo di premier ministre bu Sénégal premier ministre boo xam ne nag bu am doole lool ci kanamu ki nga xam ne nag moom moo di njiitu réew mu Sénégal mi le di Bassirou Diomaye Diakhar Faye loolee waral nag ki la di Ndiaga Sylla di woo ki nga xam ne nag moom moo di Ousmane Sonko ngir mu loy ci ki nga xam ne nag moom moo di Nelson Mandela waaye itam di jëllale di jéggale loolee nag la ko waral du leen lu dul révocation pour kii di Barthélémy Dias ndaxte ñu bëri ci politiciens yi dañoo jàpp ne révocation kii di Barthélémy Dias loxol Ousmane Sonko ak itam ki nga xam ne moom moo di président de la République seen yoxo ma nga ci biir loolee waral nag Ndiaga Sylla di sàkku ci ki nga xam ne moom moo di premier ministre bu Sénégal Ousmane Sonko ngir mu roy ci Mandela la ko waral nag moo di jéggal ak jéllale ga nga xam ne nag Mandela def na ko ca jamono ba nga xam ne yegsi na ci nguur gi lee da nga bëgg a tukki mu jafe lool wala sax nga bëgg ay kayit mu jafe lool wala sax yow mi nga xam ne da ngay dugg ci sëy bëgg ku la xoolal sa digganteeg ndaw si leen ndax seeni rawaan ànd na wala sax yow mi nga xam ne da nga am projet yoo xam ne da nga ko bëgg ci sa wàllu liggéey bëgg ku la seetal sa ëllëg ak liggéey bi nga xam ne yaa ngi koy sóobu wala sax nga am jafe-jafe ci sa wàllu wér-gu-yaram maanaam foo tollu sa yaram di tiis waaye itam nga yëg naqarub xol bu jéggi dayoo boroom xam-xam a ngi di bu yàlla baaxal lool di wuyoo ci Serigne Jamil Fall nekk itam koo xam ne ku ñu ràññee la lool ci ak liggéeyam rawatina ca Saalum ga nga xam ne nag fa la daal di dëkk waaye itam di fa def ay résultats yu mucc ayib yow mi nga xam ne itam danga am jafe-jafe ci wàllum góor maanaam nga nekk ak sa soxna doo yëg dara wala sax buy séq ak sa soxna ngay gaaw a daanu lool Serigne Jamil Fall am na ci ay saafara yu gaaw yoo xam ne nag bis boo leen jokkook moom dana leen daal di faj teg ci itam dina gën a neexal sa sëy waaye itam foo tollu bànneex rek nga yëg fu ñu tollu kër gi di neex képp ku bëgg a jokkoo ak moom nag mën ngaa woote ci numéro bi mu di 78 925 80 44 ak Serigne Seydi Jamil Fall aajo jaam yépp ay faju